salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu. waaw mbokki xarit yi ñu ngi fii ci Zac Mbao ba tey ndax di nekk ci waajalu màggal gi kon ci yoonu safar gi fas yéene na bu jeexee rek ñu dugg ci màggal gi ñu ñëwoon nag ci béréb bi nga xam ne suñu xaadim moom fa nekk xaadim mi ma koy tooñ sax naan ko xaadim ginaar waaye kii xaadimu rusoolu la ndax mooy xaadimu ñëpp la muy mbokk mu baax ki nga xam ne mi ngi waajal màggal gi muy xaadim waaye nag xaadim gars yi du ñu bëggoon xam ndax yaa ngi waajal màggal ak noo koy waajalee. ñu ngi koy waajal yow moom xam nga lépp dama lay bàyyi nga wax lépp rek. instant yi dañuy waaj nii mais instant yi dañuy bëgg a safar ci marché bi léegi buñ fi jógee nag daal di dem Touba. waaw léegi nag yow yan ngay yóbbaale fi mu toll nii. ah non ñun moom bëgguñu sax dara des fi. lépp daal waaw buñ sañoon sax xoolal yëpp ay dem kaaf yeeg lépp duñ si bàyyi dara daal buñ sañoon kaaf yeeg yëpp daal dem. waaw kon sëñ Xaadim yaa ngi woo ñi pour ñu ñëw. waaw loolu rek lañ soxla muy kanaara copine naat pigeon kaay lépp lu waay soxla daal boo ko bëggee mën nañu koo jox. santale ko boromam kon nag loolu lañ fi am parce que ñun ban koy commencé noonu lañ doon def ay tuuti lañ doon def di yóbbu tuuti mais gis nga ko léegi lu ne ñu ngi koy yóbbu kon nag dañ koy sant sëñ Tuubaa waaw. yóbbal bi. waaw léegi yóbbal bi moom gis nga ko duñ fi bàyyi dara daal waaw duñ fi bàyyi dara lépp la ñuy yóbbu man daal na ma gars yi wuyu si rek waaw man loolu rek laa soxla aw ma dara lu dul bis bi waaw jërëjëf Serigne Touba bis bi rek laa am na ma ci ñëpp fekk ñu ànd ko rek bu jeexee jeex na ñu nekkaat ci yeneen man maay Xaadim Amar waaw naaru Kajoor yow moom xam nga luñ la ci wax moom xam nga ko naaru Kajoor moom xam nga moom léppam Serigne Touba la waaw ñun ci loolu la nekk waaw ñun daal léppam Serigne Touba waaw ci la nekk daal yaa ngi noonu yow moom xam nga lépp waaw xam nga lépp Serigne Touba la waaw jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf sëñ Ndiaye ñu fas yéene rek jël ki nga xam ne moom mooy nekk nii ñu koy wax Mbacke moom Mbacke nag moom tamit mi ngi yëngu ci wàllu volaille mais tamit moom lépp loo xam ne jëm na ci wàllu copine waaw ñu bëgg nañu ñu jël ko ndax fi mu toll nii moom mi ngi nii am na ay copines yoo xam ne ñu ngi koy préparé te nii ngay gis ñuy préparé lépp mi ngi jëm Touba kon nag Touba mooy buntu bi tey moom la ñuy jëm di kon nag kii nag moom mooy sëñ Mbacke mi nga xam ni tey si tey moom mooy taalibe Serigne Touba bi ñu dëppee ko Serigne Touba kon nag Mbacke lan ngay waajalee màggal gi. kontaan nañ la parce que lii yàlla jaglewu ko ñëpp am na ñu si bëgg a bokk mu ñu si bëgg a bokk te mënuñu si bokk comme que yàlla dina bañ bokk si ak cant lay doon sante ko baax sëriñ bi moo tax fi nga ñëw war nga fay ñëw parce que xam naa soo xoolee tableau bi nii jàppandal ganaar la jàppandal mooy dëkku sëriñ Saliou Ba yal na ko yàlla yoon waaw lii yëpp ngeen gis nii si màggal gi la jëm bii lan la jël ko waaw yëpp copine la waaw yëpp copine la waaw am nay copine te nag yàlla dafa dogal ngeen ñëw rek tombé copine rek mais day am copine day am kanaara day am ganaar lépp loo xam ne rek comme li sëñ bi waxoon rek si ganaar ba si gileem ñu ngi siy góorgóorlu lu baax waaw te ñaan rek yàlla yokk xéwal yi yokk sutura yi te wëral cër yi te yombal tamit yéen tamit ni liggéey bi yàlla yombale liggéey bi mu oyof lool loolu daal lañ si amoon waa Touba daal mooy pare leen ñëw nañ dara du seet incha allah sëñ bi moom day defar bësam waaw lu mu te xew moom bës moom defaroon kenn mu ko yàq ba sëñ Touba la waaw na ko ñëpp jàppee noonu agsi nañ isaakum laa xayran jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba kontaan nañ lool. kon nag Mbacke jërëjëf kon nag nee na jërëjëf Serigne Touba kon jërëjëf rek Serigne Touba ci jàppandal bi nga xam ni moom la ñuy wax jàppandal ginaar waaw mu nekk fii nag ci marché bi muy marché Zac Mbao ñu ñëwoon nag seet si kilifa gi yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla barkeel lépp ci barke alxuraan karim jërë ngeen jëf. dafa am benn histoire boo xam ne bu ndaw lii lépp jëm ci pour màggal Serigne Touba kii xale la ñu koy wax Serigne Saliou Mbacke kon nañu déglu sëñ Xaadim mu nettali ñu lan moo waral mu def lii. sëñ Ndiaye maa ngi lay ziare kii Serigne Saliou la kanaara bi Mbaye Thiam moo ko joxoon benn nen may ko mu yendu fii ba ngoon jot mu teg ko ci machine bi toj ko léegi moom mun da koo fas yéene màggale boobu màggal gi ñëwagul mu koy yar ba mu toll nii nee na nag da koy yóbbu da koo bëgg a màggale nit ñi fekk na fi jaay ma ko mu ne du ko jaay da koy màggale comme wax na loolu nag yéene na ko moo ko bëgg a yóbbaale màggal mu màggale ko bu soobee yàlla. kon sëñ Saliou lii lan nga ko bëgg a doyee. màggal. da nga koy yóbbu màggal ga da ngay def li Serigne Touba waxal. waxal ñu dégg. waaw waxal. waaw. sigil nga wax. sigil waxal dama waxal dama ko yóbbu màggale. dama ko yóbbu màggal.
da nga koy màggale ji foofu. sant ko. sant la ko boromam. sant ko borom. yow yaay kan noo tudd. Sëñ Saliou. Sëñ Saliou kon yow yaay doomu Serigne Touba nga fas yéene ko santal. waaw kon yàlla nga ko def ci ay nagi gileem yàlla guddal fan bi te incha allahu rabbi Serigne Touba yaa ko fay lii ah yow yaa ko kii de dana la ko fayee loo xam ni incha allahu rabbi ca kaw ca kanam. jërëjëf waaw jërëjëf.